dentibal ko ñaan mom fa bax du xam po tay defar miskin mom fakhir du som po digu defa xir darayul faqur fay ay loko ñaan da la ko jor ba melni am jaay warul auto damul na soone baagehul pa xam lu maya tag rasul ak borom fa di tay yona tala ak amyamar ak musa ay batum da ba ko dal isa le Moussa de ses pharaons, le peuple qu'on somme, le Simba yere non ambis ne maya, le Kadir no tion, na rumen ko yon, le Simba y faye balay fi je sodan, se kam kam bina nambo, bajok ko kaye kas payes, ya kal na rahba mo kaka kamen ko, asa yi di na talim, sukuli mo, wala aja yi fi na sato, si wala rakudan, wala asa yi di na salim, Oh, ajay mira sanke siwon na lamdan, khasay dina talim, ane sukul mol, ajay mira sanke siwon na lamdan, walay fafal tan musawi bi, hefi awtan, yarolim limitam do na jal beden sam, walay fafal tan musawi bi, hefi awtan, yarolim limitam do na jal beden sam, walay tude na wile way sadqa tude na. Wa ali wa sahbi ga jiro ci dina bay ila aqina la ila ay ma jabi loy mun lu ga wal soba 20 minutes boko defé nga xam tara ñe loy do ha de lu ta jaka ja fo ba kurus ke do xal be xame pe bi ra ñe bok gi so mul ci yonu gor ñi yo bon nga texé fa lu ma mom ba kam mi moy ngeen ci texé dën ci lo wara sakku moy xam sa borom boko xamé sa xal ci peyam du morom musul tayante bu di jeex wala keri ye xal te jeexal peyi moy bu tu jeri yow sa xali bu tu ñi moy tuddu sé ñu faalé wu fonku ñeen du ñeen tuddu ci yow sa xali xam do nak ñi ma lay tuddal mbolo mu so ba xam ñu jara handak gor gor lu leen bu ñeen li ma la ci xewé yeen farru leen ci yalla ba jot seen mebet amuma ko manuma ko ay nakhla wutul ma yow sa xarit ay xagnala bara bala yaral ci yalla am fanam mu gudda gudd dem ba te dem lima moñu andi xewal ba ñepp gelu nañ ci pey ba nan manal ba ñepp mandi nañ mandal na am rew be mandal rew yu sori ye ajam ye arab yi te giinu ci zahira ci batin bu ñu waxe sa ba wattu ma batin yam na xari taxon ma yima tuddé taxon ci kan sa dafa moy li lay ko wel jam jam len sen borom ki modi bur mo ma borom dut morom te moy borom ku duhut morom te moy borom duñ ko morom mo moy borom jam habibe suñ borom moñu xamal moñu xamal moñu gënal moñu defal jam jam ki moy suñ borom jam jam len sen borom ki modi bur mo mat borom dut morom te moy borom kudut morom te moy borom duñ ko morom mo moy borom jalla habibe di sun borom moñu amal moñu xamal moñu gënal moñu defal ka jaamu ki moy sun borom rob bakkar ñu do xolo magal ta ngeen ñu wa te den ne bu len xato bu len xolo nañ gaatu gaaw xam sun borom bakkan bi ma gi lay digal yow zakari de bu ndigal banex bi moy ni lay bi jël ci yoonu sañ sa borom yow sa bakkan moy roho waji roy roho roy roho roy roho roy roho ci yoonu ci ak sa borom yow sa bakkan rutu moy dogo de ki ka nona le da xaja de ka seena de da fay bi jël mbugalam borom may do di sa bakkan ndigal wotul manay ak ak tayal reet ka ñaan dañu xajé wutul ma yi ci sa borom bo defé li di nga texé waji di nga rawé di nga naxé mu ñal ma xam nga bu goon ci yalla mi nga ci borom ci dëkk ngi dakk wé ci né ko waji mëna néx
Je suis un homme qui a été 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 un homme
man ak seen jam la bu ngeen ma gisé bu ngeen ma gisul bu ngeen ma djégué bu ngeen ma djéggul fuma mëna nek ma ngi leen di ñaan lepp lo xamné djéggi ngeen ko ci tamsa kaman lu dina ji bayina yema xik ma rek waxal leen na dédé loolu xam nga kérok bama jaayanté joxe sama bakkar bi kérok la ñak lepp lu ma xamone ci ci fala ci la fasiné dé ci la ñaan yalla dékk ngeen ñaan na ko yalla ma ngi ñaan man ci sama bop ak lepp lu ma jur ak lepp lo xamne and na ma ak lepp lo xamne yaangi talal sa loxo di ñaan fi ci hatta ak halo ci ala kala ak fuñu meuna nek ak kepp ku ñu yaakar ba ñu dékk ñaan ñu koy kalaami ci baye yeen ñi jëmi baye tay ñu ngi kalaami ñu ci baye ñu ngi rito ngeen ndabal ñu ci baye ñu dé ci baye dékk ci baye di dund ci baye di lekk ci baye di naan ci baye di neraw ci baye di xew ci baye loolu la ñu ñaan buñ tanko baye daima fuñ mëna nek baye ñu hitel buñu neraw bañ yegge bañ yegut bañ xolé bañ xolu baye li lañ dugg leneen luñu bakkan xati bañ dem ci loolay bakkan la rek way billahi duñu baye la assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh daw Je suis un peu plus de temps. Ci buntu bobu motax ma jël kaddu gi yi sant yalla bu baax ndax té ñu li am yombut sax té ku am sëriñ bu toll ni Mawlana Cheikh Hadji Ibrahim Niass radhiyallahu ta'ala anhu ay domam ñu toll ci fukki at ak ben ñi def choono di ñew fi ci Birmingham pour taxel ñu rek ndax té ñoom ñun ñoo waroona jéxi ay sékk ay tank di dem ci ñoom waaye ñoom ñoo koy ñoom ñooy def loolu di ñu ko defal kon ñoom nit ñi ñu ngi yëkkati ci zahir ak ci batin ko yëg ak ko yëgut moo tax waxtu wu nekk dañ leen war a ñaar yàlla pour yàlla may leen fan bu gudd may leen wér yokk seen maqaama ndaxte ñoom loolu rek lañ leen war a ñaanal ndaxte lépp luñ war a am rek bàyyi jox na leen ko ba pare dara gën fa for ci àdduna nga yëkkati sa loxo rek ku la jóor rek ñu ne Cheikh l'islam moo la jur loolu kenn mënta am lu ko bëgg rek mo li ñu leen mën a ñaalal mooy yàlla may leen dudd fal may leen wér dafa am benn shérif bu wax ne moom bu demee biir aljanna gars yi ku nekk di laaj li nga bëgg moom su demee day laaj bi ne dafa bëgg a gis bàyyi benn yoon bi danee na loolu doy na ko lépp doy na ko añ ak reer doy na ko lépp loo xam ne nit daf koy sàkk ci aljanna rek loolu doy na ko ma toog di xaatir ci loolu ba ci yàgg tey ma gis benn vidéo bu ñu wane ci bàyyi ñu julli ko qualité nga xool bàyyi boo ko xoolee da ngay wax xool dëgg dëgg ne kooku li mu waxoon dëgg la parce que da ngay xool jëmma ji rek xam ne kii wax dëgg yàlla mooy nitu sharia nitu diine nitu leer nitu yàlla xaqat moo nekk nii di dox kon ñun buñ nekkee taalibi sëriñ boobu dañoo war a gën a sant yàlla ba pare gën a góorgóorlu ndaxte taalib bi bàyyi képp koo gis rek war naa xam ne kii am na loo xam ne nit def na ko ci moom loo xam ne dañ ko war a royee moo tax ñun ñëpp dañoo war a am ay jikko yu rafet ci zahir ak ci baatin ndax suñ sëriñ ci loolu la ñu ci yàq ndaxte bàyyi nekkul sëriñ boo xam ne dañuy wax ne ah sëriñ bi de waxoon na kenn dégg ko déedéet bàyyi dafa wax ñuy dégg bàyyi bind bàyyi fi ba pare doomam yi nga xam ne ñoo doon nokkee ñoom ñu ngi fi tamit kon ñun amuñ lay dañoo war a gën a góorgóorlu rek sékk jëm ci kanam waaye nag dañuy wax mag yi man ñi dañ daan wax ne mag yi taalib yu bàyyi yu mag yi dañuy wax ne ñu ne bàyyi chaise bi benn la te moom bàyyi toog na ci léegi nag basang bi rek moo fi des ku nekk nag na nga jéem a am place bu baax te basang bu sëriñ ñun ñu ñëw bugg nga ñaaral ñu yàlla ñu am place bu baax te basang bu ndax li Mawlana Cheikh waxee ne moom taalibam nekk taalibam sax dafa jafe waxuma rek nag ngay nekk muqaddama ndaxte moom li mu wax nee na man bàyyi lépp loo xam ne dama koy diggal sama taalibe mooy li nga xam ne man Cheikh l'islam ci laa nekk jaamu yàlla xàqal ñi mosu leen a dégg ci cassette bàyyi ñuy muy firi wala muy gàmm wala muy dara ba julli jot mu ne ñi ngi ci julli wala julli woon nañ ca kóosi déedéet boo ko gisee rek dafay doxal sharia 100% te loolu ñun pour ñun dimbali ñun la ñun tamit nañ gën a góorgóorlu bu baax ñu gën a mbokkoo ñu gën a nekk benn sëriñ bi loolu rek ci liñ bugg nga ñaanal ñu yàlla
ndaxte baye bi mu waxé na sax bu ko yalla moyon mu mëna am doole tasarruf ci xol jami lay def kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi nga ñaanal ñu yalla pour ñun ñi nga xamné ñun ñoy talibé baye yalla boole suñu xol yi def ñi ben ndaxte su xol yi nekké ben suñu yëkëse rek lepp lo xamné bu dañ ko rel dañ ko am ñun nak wax deug yalla suñu amon lu ëpp ñaanal leen dañ ko def waye yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax né nit ki su la défalé ciranga boko mënta fay nang ko ñaanal yalla ñu nak ci buntu bobu leen dox di leen ñaanal yalla yalla leen yalla may guddu fan yalla yalla may leen wër lepp bu maqama bu ñuy sédélé ci kaw suuf yalla bu leen ci gën ëppalé yalla leen yalla yëkëti ci barké yurnut bi nga xamné mom ngeen di liggéey ci kaw ci lu feñ ak ci lu nopp ñun ñi ngeen di séré watal benen yoon né ngeen ñaanal ñu yalla du dégg nekk ci ay talibu bay da ko dé ci loolu non dañ ko gëm ngeen ñaanal yalla yalla la ko mësa gis suñ bop ci ñi def ndax cheikh l'islam radhiyallahu anhu mom lim liggey yeb musta tok wax ne man bay may nanga way nanga nit ñi rek ñokay wax cheikh abdou malik mi sax musna ko deg muy wax ne nani buñ tok andi wax ne maqama nangam baye ko yere maqama nangam baye ko yere dafa nan bi leex ñi ñoo mëna fenn ndax leer na ko haqqan ne maqama bo buñ ci tok waye ki nga xamne moy mbir mi dañ koy joxoj waye du joxoj bokk dañ ngeen gor gorlu tok bi ci tanki baye yoy ba pare tamit li nga xamne moy man nañ ko soppi ci ñun ba defé rek lepp lo xamné bëggu ñu ko rek yalla dañ ñu ko defal sëriñ bi wax dëgg yalla ma ngi jéggulu ci jël seen carte seen kanam waye sama xol mo xaw ak mo fess mané nak fokk ma yëkëti carte yoy pour gëreem leen gëreem na gëreem Cheikh Abdou Malik nga xamné yeen fi yeen daima yeen fi and lolo tax buñ la gëreemé dañ koy gëreem moy li baye di wax né mbokk ñaar la moy mbokk yi nga xamné moy ikhwatu Yusufa ak mbokk yi nga xamné moy Musa ak la ilaha illallah ak haruna yeen mbokk mom ngeen mbokk ngeen ñaan yalla ñun tamit yi nga xamné ñun ñoo fété ndaw ñun tamit ñu top ci yoon woon lool di lañ bëgg lepp lo xamné tamit def nañ ko lo xamné jéggi na lool ñu xamné suñu nafs bokk la rek waye yeen yi nga xamné yeen yeen ñu yarul leen ci lool dana lool yi ngi gëreem képp ko xamné téw na fi ci bës bi képp ko xamné def na ci alalam képp ko xamné joxé na ci xalaatam ak ñi nga xamné ñoom lañ ko tuddé ak ñi nga xamné ñoo nekk fi ci Birmingham yeen ñëpp ñi ngi leen di wax jërëjëf waye duñu wax mukk ba tu suñu wax ba fatte suñu mag Cheikh Moustapha mi nga xamné li mom moko sos lépp loo xam ne moo ci baax moo ko defaroon ba mu pare ñun dañoo ñëw rek di ko continué te biñ ko continué tamit ci ndigal lañ ko continué ndax Cheikh Macky Gueye jox ndigal ku ñu continué ko ñi nga xamne man nañ ko dox wala ñu nekk lolu bari nañ fi waye nak mom mi ngi ju tan ñun def ñuko moy ne daf ñoo bëgg jissal rek nak ci arab bi dañuy wax ne sayyidul qawmi khadimu lolu tax rek mom mu bu ma dimbe mo tax ko dem ci lool waye du leneen mo tax seen bi di ngi lay sénel tali bi bu ngi kon mu ñu nekk ak kërëm ci dem ya bu ci الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه المؤمنون والمصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم نوّر به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماكلا مصدقا فينا اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا اللهم ارزقنا حلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا معه ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا عدوا الا كفيته ولا غائبا الا رددته ولا عاصيا الا عصمته ولا فاسدا الا اصلحته ولا ميتا الا رحمته ولا عيبا الا سترته ولا عسيرا الا يسرته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره لك فيها ارضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته وآناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ولا تجعلنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين كل ظالم
يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعات وحرج وامد علينا من حماك لم نعيس صادقا من حل فيه يمنعي اللهم احرسنا بعينك التي لا تنا وجعلنا في كنفك الذي لا يراب وجعلنا في جوارك الذي لا يفقر ولا يضاب اللهم انا نذرو بك في نحر الاعداء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم اكفنا حينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا ذكرنا وانثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اكفنا ما همنا وما لم يهمنا من امور الدنيا والدين وكف عنا ايدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين اللهم صل على سيدنا محمد فاتحنا وبركاتنا سلام على سيدنا محمد Sabakana, Zilaki, Vilaki, Vala, Dila, Sabakana, Zilaki, Vilaki, Vala, Dila, Sabakana, Zilaki, Vilaki, Vala, Dila,